jërëjëf sëñ Moussa bismillah. kon jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi dañu koy doore rek ci xabaar yi ak tiis bi dal suñu mbokk murit di wàccub liggéey Serigne Moustapha bu Sëñ Saliou ni ngeen ko gisee ci image yi di ñaan rek yal na yàlla doolu yërmandeem njéggalam ak leeram. xam naa fi rek ñu jeexal xibaar yi dinañu indil image yi voilà comme ni ngeen ko gisee donc di wàccub liggéey sëñ Moustapha bu sëñ Saliou Mbacké nga xam ne moo nekkoon sëñ Saliou juróomeelu xalif bu sëñ Touba Xadimu Rasoul. suñu jógee ci foofu ñu dellu ci li nga xamante ni moo doon màggal borom daaru xam ngeen ni màggal bi ajjuma gi ñu génn la woon ki nga xamante ni mooy maam Thierno borom daaru itam daal na fa jaare yëkkati ay kaddu yoo xamante ni jëm na ci gën a soññ rek taalibe yi ci ñu defaraat seen tooguwaay su ko defee ñu daal di leen dégtal liñ fa joto yëkkati ci ay kaddu. bisub cant la bisub ñaan la. ndax ñun amul lenn loo xamante ni bi suñ borom dina ko dogal jëmale ko ci ñun ñu di ko naqar lu mbaa ñu di ko métti da ngay dégg nit jógee fi ñu naan bisub naqar la déedéet ñun bisub cant lay doon ci ñun bisub mbégte lay doon ci ñun bisub delluwaat ci suñu borom lay doon ci ñun waaye duñ ko naqar lu mukk duñ ko méttital te moom dee moom yi damaa bëgg ñu xam ni moom la suñu borom njëkk a bind ci ñun bu mu daataan bind ci ñun xëy dund dadul mucc kenn benn doomu aadama bu nekk ci kaw suuf nag di fi dund bu ci mucc amut moo tax ma bëgg ñu gën a dollee góorgóorluwaat bu baax sàmmonte waat ak suñu bopp bu baax te bañ a topp pomi ak àdduna yëngu-yëngu àdduna yi ba yàq suñu àdduna yàq suñu ëllëg ñooñu kooku di wax ci ginnaaw de bu téyewoon làmmiñam dina baax lool. nañu delloosiwaat suñu bopp ci suñu bopp ndax moo ñuy dimbali ñu mën a delluwaat suñu bopp ci suñu borom. gis ngeen fii ku fi nekk day dëkk ci fo ak i caaxaan ak i tappale bu ëllëgee da nga nekk ci barab boo xamante ni bi da nga fa rëccu boo xamante ni bi daana fekk rëccoo wees bàmmeel biir suuf gii ñu jëm xat na lëndëm na tàng na metti na te kenn ku ci nekk ci ñun mbooleen ñun ñëpp la fay gën a metti ci nit ki wala la fay gën a neex ci nit ki mooy li nga doon jëf képp moom képp moo la fa mën a fekk di la wéttali nga di ca dund ba keroog ñuy taxawal bis penc ñuy àtte jàmm ñi kenn ku nekk di dem fa muy dem kon nañu dellu siwaat ci suñu bopp te delluwaat ci suñu borom te bàyyi pom yi ak caaxaan yi ak tappale yi te bu ko defee ñu bañ a yàkkamti suñu dund bañ a yàkkamti suñu adduna. ci li nga xamante ni moom moo di dal jàmm ñu woy ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di delluwaat ci cérémonie officielle bi amoon ca màggal borom daaru am lu ñu ca leen jukkil ngeen teewlu ko. nee na la ca kanam nee na moo tax sëriñ bi àggale yéene ji nee na kon nag nee na yow ministre bi nee na nga jottal président ni ko sëriñ bi kat nangu na njaal yi. nee na yàlla na leen yàlla bindal tuyaaba nee na li nga xam ni nee na moom lay digee ni ku dox jéego yu mel noonu nee na mu defal la ko nee na mi ngi leen koy ñaanal nee na yàlla def jàmm ci réew mi nee na ginnaaw njaal mi nee na ak delloo njaal mi nee na sëriñ bi nee na dalay seereel ni la nee na waajtaayu màggal gi nee na lépp luñ ci waroon def nee na ak nañ ko waroon a taxawee ak réunion yi ñu ci waroon def yëpp nee na ànd ko ak gouverneur nee na ak service ci région yi yëpp nee na ak ya ca Ndakaaru nee na ba lépp taxaw nee na yàlla bëggee ko nii nee na waaye du tere nee na sëriñ bi dana la seereel ni la ca mën a am lépp am na nee na la ca mën a am lépp am na ca lañ ca waroon a taxawee yëpp dox def nañ ko yaakaar naa ne ñaari mbir yi nee na yaakaar naa ne ñaari mbir yi ni ko sëriñ bi lëkkalee nee na ni ko sëriñ bi lëkkalee lu baax rek moo lay jur nee na lu baax rek lay jur nañu xam ni
ñaan gi ñu ñaanal sëñ Basiru. nee na ñaan gii ñuy ñaanal sëriñ Basiru. sëñ bi di ko ñaanal. nee na sëriñ bi di ko ñaanal. njaboot gi di ko ñaanal. nee na njaboot gi di ko ñaanal. képp koo xam ne ñëw nga ci bis bi. nee na képp koo xam ne ñëw na ci bis bi. kon nañu xam ne ñaan yooyu. nee na nañu xam ne ñaan yooyu. moom mooy jiitu. nee na mooy jiitu. waaye terewul bis bi moom. nee na waaye terewul bis bi moom. na leen wóor ni. na leen wóor ni. la nga xam ni. la nga xam ni. moom lañ ci doon sàkku. nee na moom lañ ci doon sàkku. ak di ko doxal. ak di ko doxal. loola lépp. nee na loola lépp. la ca mën a am na. nee na la ca mën am na. te jàpp naa ne. nee na te jàpp naa ni. la cay manqué du bari. nee na la cay manqué du bari. wala boog lu ca manqué. nee na wala boog lu ca manqué. xew-xew bi ci diggante. nee na xew-xew bi ci diggante bi. moo ci indi loola. nee na moo ci indi loola. waaye daal. nee na waaye daal. ñun ñi nga xam ne. nee na ñun ñi nga xam ni. ñoo àndoon ak ñoom. ñoo àndoon ak ñoom. gouverneur ak ñi mu àndal. nee na gouverneur ak ñi mu àndal. ak ministère yëpp. nee na ak ministère yëpp. ñi nga xam ne sëriñ bi bindoon na leen. nee na ñoo xam ne sëriñ bi bindoon na leen. ñun sant nañu leen. nee na ñun sant nañ leen. gërëm nañu leen. nee na gërëm. kon ñoo ko déggandoo xalifa borom daaru kon dellu nag njukkal bu baax gouvernement bi ci taxawaay bi nga xam ne taxawu nañu ko ci màggal bi ñu daal di addu jëm ci li nga xamante ni moom moo di soññe li nga xamante ni jiitalu assemblée nationale El Malick Ndiaye soññe na ko ci wàllu daal liggéey ba nañ ko war a fas yéene taxawee ak député yi foofu ci assemblée nationale ba nga xamante ni daal lii askan wi di yaakaar ci ñoom ci assemblée boobe ñu taxawee ko ñu teewlu kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko doon jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay ñooñam ci ay parti alerte yoo xam ne bu ñu gisee ne kat ministre Alioune Dione mii par rapport ak agenda bi niñ ko tëralee mu leer na mu nekk di doxalee ci ministère am xaw na dévier wala xaw na jàdd yoon député yi daal di koy teg ci yoon te commencé dañ ko ci lu bëri ak question écrite yi waaye am na yeneen yoo xam ne ñi ngi ñëw dina am fii ay commission d'enquête dina am ay descente sur le terrain dina am ay visite de chantier maanaam député bi dina jouer véritablement son rôle de vigie waaye ndaw yi réew mi dafa am solo ñu xam ne nooni réew mi nekkuñ ci réew mi amu fi wala boog jaaxaluñu ñi fi nekk di xaw a noonoo réew mi ndax am na rapport bi li mu wone moom yaakaar naa ne nag réew mi am nay noon waaye noon yooyu jaaxaluñu waaye àdduna fi mu toll ngeen gis ni réew yu mag yi ñoom ci seen bopp ku ci nekk mu ngi xool naka la mën a fexe ba liggéeyal askanam moom rek kon ñun dañu war a am fullaay foobu ñu ñëpp ànd nekk bouclier bi may ñëw dama gis ci la ko si ngeen bind ci bouclier de la vision Sénégal 2050 bouclier boobu nag ni ñu ko mën a nekkee mooy ñi teer suñu ay këréel bañ a nekk di xëccoo ci suñu biir bañ a nekk di xeexoo suñu biir bañ a nekk di yàqante bañ a nekk di weerante kon yaa nañ ko déggandoo El Malick Ndiaye président assemblée nationale àdduna ci assemblée bi ñu fas yéene doxee waaye itam gën naa ñaax ñi nga xamante ni ñoo di militants yi ci lépp loo xam ni moom moo leen di xaajale ñu bañ ca wuyu kon nag li moo fi teewoon ci ay xabaar ñu ngi leen di gërëm di leen sant ba ëllëg ak jàmm incha allah. jërëjëf Serigne Moussa